dama ne woon naa bàyyi ba nga togg añ ba pare ñu mën a waxtaan parce que yaa ngi bëgg a diire ci man te defe naa ni premier jour bi nga ñëwee la ñu waxtaanoon boobu ba léegi waxtaanaatuñu dëgg la diggante Tëngéej ak Parcelles benn la soriantoowul waaye fii nga féete ci man sa yaay am ci man confiance say mag am ci man confiance sa papa am ci man confiance kon su ma sañoon da ngay góorgóorlu ci sa àddina man de jigéen laa sëy naa divorce gis nga man ak sama doom rek a fi nekk papa Moussa yow yaa ñu ñetteel suñu waa kër des fois la fi Souleymane di ñëw am naa beneen grande sœur nag xamoo ko Anna ñu ngi daara Jolof mais terewul maa ngi ñoom chaque jour dañuy déggante te terewul ñoo ma yilif ba jusqu'à présent nii ma bëggoon nag nga xam ne jigéen dara waru ko loolu dàkk sëram liggéey góorgóorlu am sa soxla lamb sa poos fakk ci sensé waykat bi da nee na jar naa liggéey ba dee ma bëgg na sa liggéey bi nga bañ ko fawee beneen bi mooy ci sama trésor laay wax ak yow sama am sœur sama xol maanaam papa Moussa bu ma ko jurul woon ñëpp dañ naan sama far la ndax daa nekk doom joo xam ne tubaarikaal la ba mu juddoog léegi macha allah yàggul waaye sama lépp ubbeeku mu doon nag xale bu féeteeg man ba àdduna sépp xam ko ku ma bëgg a laal danga koy laal ma sañoon nag nga jàppal ma ko comme rakk boo bokkal ndey ak baay buy jàngi donte ko dëgër na ne topp ko parce que dëkk bi wóoratul segam ñun mag yi jëmm yi la ñuy ndax man sama laa xale yu ndaw yi nii di ma surveiller ay yéreem bu baax a baax a baax su ma liggéeyee yow moom rek a fi nekk nga veillé ci moom loolu daal moo waral waxtaan. na fi doomu na sax waaye papa Moussa bu ma ko dénkee dama ko boo xëyee dénk ma ko dama ko war a téye ndax man dama koo jàppee comme rakk bu mu bokkal nday ak baay yow aussi nga ji ma ngor goo xamante ne ni xaw mënuma la koo sax fay ndax sëwu bu baax nga jënd yére bu baax nga jënd kon boo ma ko dénkee dama koy téye boo ma ko dénkul aussi dama koy téye ndax yow defal nga ma lu ne jàppee woo ma sax sa jànq danga maa jàppee comme koo bokkal nday ak baay kon sa doom dama koo war a def comme sama doom. soxna li nga jaar ni dama cee jaar damaa liggéeyu kër. dëgg la mu metti torop par jànq yi lu ne lañ leen di teg te mbindaan du jaam daan sa doole rek la te buñ koy seet yow mi nga xam ne tey yaa bind jànq bu gëneel dee am jànq bi la gën parce que bu dul moom doo set bu dul moom sa njaboot du set et pourquoi pas waruñoo mën a respecter jànq yi mais nag nit ñi ñoo yamul te lenn rek laa lay ñaan quartier bi fii ñëpp jàpp nañ ne maag yow ñoo bokk ndey ak baay dama bëgg nga confirmer loolu bugguma kenn xam ne jànq nga dañ fii liggéey loolu moom promettre ma ko soxna ba bu ko kenn xam. bu soobee yàlla kenn du ko xam. incha allah on est ensemble. ñoo far ayca demal eggali ji reer bi nag. waaw baax na. tanga ni Moussa wuy sa yaay. incha allah waaw. ça va monsieur Cissokho. waaw ça va. ça va bien yaa ngi si jàmm. mbaa yaa ngi ci jàmm. waaw ça va très bien. gën nañoo alhamdulilah xaw a gisante tuuti. waaw dëgg la def parce que man moom xaw naa gëj ci école ba temps yi. c'est vrai dëgg la. naka Moussa mbaa mi ngi góorgóorlu. waaw Moussa mi ngi góorgóorlu. mais comme j'ai l'habitude de le faire. du ñu yem ci dem jàngal élèves yi rek. parfois souvent dañuy faral di doxantu seen kër yi gis seen parents yi di waxtaan ak ñoom souvent. mbaa def fa dara. non franchement. alhamdulilah. papa Moussa moom sonaluñu benn yoon wax dëgg yàlla élève la bu brillant bu bëgg jàng et puis respecter li muy def d'ailleurs chaque fois professeur yeneen classe yi sax dañuy ñëw di ma def la même remarque donc ma lay wax rek ne na nga ko gën a jàppale gën ko dimbali encadré waat ko fii ci kër gi parce que lancé bii mu jël moom xam nga am na avenir bu prometteur quoi wax dëgg neex yàlla. macha allah comme ni nga ko waxee xale la boo xam ni maa ko jur. mais sama xarit la. xale bu ma déggal même fii ci biir kër gi. malgré xale la. mais am na fulla am na fayda am na jom. tout à fait et puis xam na lu mu bëgg. si respecté ma yërëm ma kër gi fii su ma liggéey wàcc aw ma fenn soxla man ak moom. moom laay foowal moom laay kafal moom laay reetaanal. Moussa daal mooy sama àddina moom laa mën a wax. mais bu loolu yëpp jàllee ñoo ngi lay remercier yow tamit bu baax a baax a baax
parce que li nga def nii tamit c'est pas facile. mënoon ngay jàngal xale yi di leen torturer wala di yóbbu seen fit ba xale yi bu ñu ñëwee sax école du ñu xam lan la ñuy war a jàng duñ ci concentrer parce que dóor yi la ñuy xalaat. waaw côté boobu moom bul jaaxle parce que remerciement bi da nga baax rek di ko def ndax suñu liggéey la ñuy def donc n'est-ce pas Fallou. Fallou Moussa sax mi ngi ko ñoom Fallou fa lay foree. waaw voilà boo génnee. appartement bi jënd ak sama bopp. d'accord comme ni ko ñoom Fallou. d'accord kon xam naa damay génn léegi dem foofu. comme ça voilà ma gis yaayam waxtaan ak moom aussi. mais ñoo la gën a kontaan franchement. merci beaucoup. allez merci beaucoup. allez au revoir à la prochaine. merci nuyu ma waa kër. dinañ ko dégg. waa Anna naka daara nag. daara nga fa. ay waaye namm naa sama waa kër maam Samba Jabare Samba. wallaay ña nga fa rek di baax. xam nga kañ laa gëj daara jot. concert bi ma àndoon ak Aïda ñëw daara taay du doon tëggal Aly Ngouille Ndiaye Linguère. lu yàgg ci laa lool gëj daara Jolof ma ànd ak Aïda Samb ba léegi mais xam nga daara moom bu Aïda dawlu gëm naan du ma dem moo tax sama idole il faut mu génn ma mën a génn yow tamit man xamul lii la la. waaw te nii rek nga toogee. sañse nga de. sañse naa nii yii yendoo kaay yii. ak li nga teg bi nga teg nii yii prix gi dama lay jox nga teg ba mu bi mooy plongeon dama lay jox nga teg ba réer. li nga takk nag bi ci baat bi or la. mais or la kay mais lii de wenn weccet rek la ñu weccet la de lal bassin yi weccet la de. weccet bi nu mu toll. oh ñaataati sax 300 000. ay caat. ay am. 300 000. duma ko def sax nag ci or xalaatuma ko. caat yow mi mën ngaa yàq de caat. waaye dangaa fàtte ni nag teraanga àddina bët maa ngi liggéey su ma ci dul sol du feeñ ci sama yaram sama liggéey lan la may jëriñ Anna jàppal loolu. caat nag am nga wërsëg. macha allah. caat. catuma la si. ñoo bokk ndey ak baay da nga fàtte lool. waaw da nga maa mën a catu non macha allah. ba ma tàmm la rek. man moom nu ma neex lay promesse dama dof. waaye nag waxuma loolu. caat nan lay def nag ba am xaalis yow it. yow su ma amee xaalis mel na ni yaa am xaalis Anna mag yow benn lañu ba pare liggéey mooy may ak xaalis ak wakkiirlu ci yàlla rek wërsëg moom kiiwul fenn. ok yow de macha allah. les enfants. donc bili nag temps yoo da nga gën a nice. allez sama doom ji maa ngi si séddoo di kuñ la séddale ay caama sàmbak ay aw piki nag. kenn sédduwul. ay cekka caam pare kenn sédduwul man maa ngi xola man maay sa yaay. bay takk jabar may taxaw. li sa tante wax nag. loolu moom dëgg la. tey moom yaa sama yaay. aada rus nga. aada rus nga. mais booy waxal. waxal rek booy. te nga wax. lu ko nekk naan waxal ak jàppal bàyyi. bi loo bëgg. maman en fait nee na moom dafa la rus quoi. waaw. dafa bëggoon nga may ñu jënd bal pour football. fii kenn balu fi xaalis bu ñu yàq amul ci kër gi. bii de mere naa la boo soxlaa dara doo ñëw wax ma lan ngay rus xanaa duma sa yaay. ana xale dañuy foo. man li may liggéey pour njaboot gi la bàyyi loolu toi aussi. caat ndekete yow weesoo goo xale ba léegi de. waa xale yi dañuy foo Moussa mi loolu la xam xoola par weekend dañuy dem fii dañuy jëndi glace maman ñi gis nga bu fi sëfoor bi nekkul damay sonn Moussa damay dox looy cruz ba may bëgg a dee. non bii ñëw dañ koy invité. ñooy ànd. man xam ngeen ne seen yàqum xaalis moom seen yaay nekkuma ci de. oui ma. baax da ngay dem select ba. baax na. àndal ak moom nga dem select ba nga jënd glace vanille ak chocolat nga jëndaale sa tata nga jënd bal bu 5000 ngeen foofu des fois sax ma génn ci salle bi nit damaa mën football de laa jël Moussa. ay ca merci waay. les enfants xaalis bu kenn di yàq am place. caat xam nga ne lii ngay def tegoo ko fenn ay xale yu ndaw nga yëkkati ñaari junni di leen jox foo ko teg. dund loo fekk xam nga la laa lay wax ngay wax ni waxuma ko Anna Mbaye xam nga lu mu bëgg suba jàmm ak salaam moom boole la ak sëfoor bi tegtal la seeraas ngeen ànd bu ngeen fa jógee dem marché poisson naa la jox xaalis bi tey nga jënd jën jënd yàpp
def ci frigo bi ñuy togg di mbaboor kër gi di wax mbaa mën nga was damaa bëgg was xala dëkk bi yëngu dinaa ko jéem